السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم من جديد أحبائي وأصدقائي الكريم في قناتكم المفضلة Aprendre la langue en wolof. معكم أخوكم Gumba Diaw. gars yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziare di ñaan yàlla kàddu fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Diaw di leen dalalaat ci seen beneen bindu jàng arab ci wolof ci li nga xam mooy seen bi di Apprendre des langues en wolof. Donc di leen andil ay yenn ci ay maanaam ay vocabulaire wala ay kàddu ak ay waat ñi nga xam mooy làkkub arab ati firi leen ko ci wolof. Donc ñi nga xam si dañoo bëgg a jàng arab tamit kazalika ñu gis ci seen bopp. Ginnaawul bala ñoo tàbbi ci leçon bi di jàllale benn pip ci ñi nga xam dañoo bëgg a jàng angale ci wolof tamit. Voilà groupe bi ñu ngi continuer ba léegi képp ko xam bëgg nga bokk ci njàng ma rek mën nañu jokk incha allah. Donc inscription bi 2000 francs la weer wu dee 2000 kon loolu yomb na gaay. Donc njàng mi ci ay groupe lay doon donc ci groupe whatsapp ci lay doon donc njàng mi jot na démarré mais soregun donc ku ci bëgg kii rek mën nga ñëw nga gaaw dabe bala moo gën a sori. Donc ku ñu bëgg a jokk mën nga ñu woo ci numéro bi ci whatsapp bi 0033 758 40 87 55 0033 758 40 87 55 comme ni ngeen ko gisee noonu mu affiché. léegi képp ku ñu jokk rek voilà ñëw bokk ci njàng mi jàng anglais ci wolof voilà wax anglais ci lu yomb te gaaw. Voilà donc loolu moo doon annonce bi donc kon ñu dugg ci sunu bindu tay bi. hayya nabda ya asdiqai. uridu an ataallama al arabiyata. uridu an ataallama al arabiya. uridu an ataallama al arabiya. dama bëgg a jàng arab. dama mooy uridu bëgg a jàng an ataallama al arabiyata. dama bëgg a jàng arab. uridu an ataallama al arabiya. ana amzahu faqat. ana amzahu faqat. ana amzahu faqat. ana faqat amzah bu la neexate nga waxe ko noonu. ana faqat amzah. ana amzahu faqat mooy damay tooñ rek. damay tooñ rek. damay tooñ rek. araka gadan. araka wala bu dee ki ngay waxal jigéen la nga ne ko araki. araka gadan mooy ba suba rek comme nga doon tàggoo sa benn waay wala nga ne ko waa ñu def noonu kon ba suba ak jàmm adema. araka gadan. araka gadan. ana asifun. ana asifun. ana asif maa ngi jéggalu. maa ngi jéggalu wala bu dee jigéen danaan ana asifatun. ana asifa. ana asif maa ngi jéggalu. laa arifuhu. laa arifuhu. laa arifuhu xamuma ko. xamuma ko wala ki nga xamul maanaam góor la quoi moo tax mu ne hu bu doon jigéen danaan ha daneen ci ñëw. laa arifuhu comme nga ne laa arifu moodu bu remplacer moodu par damir dañuy jox laa arifuhu. laa arifuhu xamuma ko. fekkente ne ki nga xamul jigéen la danga naan laa arifuha. laa arifuha boo wolof ne gis nga wolof ne xamul xàjjale ma amul loolu quoi xàjjale boobu yooyu noonu comme ni ko arab amee fii nii. donc laa arifuha xamuma ko masal boo ne woon laa arifu faatu wala fatima boo ko maanaam damir bu ñëwoon danga naan laa arifuha bu xasafoon ismu bi soppali ko damir bu mbaa xëla ñu jox donc ñi kon li wane ne ki ñuy waxal jigéen la kin xamul jigéen la. donc laa arifuha. laa arifuha xamuma ko. man anta. man anti. man ant yow la kan. yow yaay kan. man ant. uridu an azhaba. uridu
an azhaba. Uridu an azhab. Dama bëgg dem. Dama bëgg dem. Uridu an azhab. Uridu an anama. Uridu an anama. Uridu an anam. Dama bëgg nelaw. Dama bëgg nelaw. Uridu an anam. Uridu an akula. Uridu an akula. Uridu an akul. Dama bëgg lekk. Dama bëgg lekk. Uridu an akul. Uridu an aqula. Uridu an aqula. Uridu an aqul. Dama bëgg wax. Dama bëgg wax. Dama bëgg wax. Uridu an aqul. Uridu an a'rifa. Uridu an a'rifa. Uridu an a'rif. Dama bëgg xam. Dama bëgg xam. Uridu an a'rif. Ma sami'tu shay'an. Ma sami'tu shay'a. Ma sami'tu shay'a. Dégguma dara. Dégguma dara wala nga lam asma shay'an wala ma sami'tu shay'an rek la jox baax. Voilà donc loolu moo doon bindu tay bi gaay donc li ma bëgg mooy ku nekk mu jéem mu bindal ma maanaam benn jumla boo xam ne dafay commencer uridu nangam. Uridu comme ni nga jàng uridu an a'rifa. Uridu an aqula. Uridu an anama. yaa tamit nga bind ci commentaire yi uridu an nangam. Voilà ku mën ci bind benn ba ñaar gaay. voilà شكرا لكم على المشاهدة يا أحباء وأصدقائي الكريم. لا تنسوا الاشتراك على القناة. voilà gaay loolu la indi tey am yaakaar am na solo donc bu leen fàttali abonné like et partager les vidéos dina ci baax. ok ma salama fi amanillah.